assalamu alaykum mbok auditeur yu Dakar Musique Rek assalamu alaykum lañ ñi di waxat naam gëm ngeen di jamm lañ ñi yéne su jigeen joon déla bi dal di ko ñaa di wax ni yoonu jamm soori wu wa sama goor yoonu jamm soori wu way gën na jëf fi ci Dakar Musique la capitale de la musique sénégalaise La capitale de la musique sénégalaise lañ wax nak lu gëna authentique gëna riseur gëna biiré ci musique sénégalaise lañ ñi indi purement traditionnel lay daal doon wa mi ngi am tous les vendredis ñen ñi nga xamanteni bëgg ñen bok ci émission bi rek bu mu jox ko bangor wo ñu ci whatsapp bi 78 437 86 86 78 437 86 86 wala sax nak nga wo ñu fure nga xamanteni moy diwanu France ci 09 70 46 68 46 wala sax nak ci Skype bi lay daal doon kon nak yoonu jaam Nous vivons dans la musique.